bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala manba'i al-ulumi wal asrar sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki internet yi, mbokki MTTV, ñi ngi leen di nuyu di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñooy suivre chaîne bi di MTTV di ànd ak ñun ci liggéey bi, di ñaan mbokk yi abonné gul itam ñu abonné te bës cloche notification bi ndax ñuy mën di jot bépp vidéo bu nga xam ni dugal nañ ko fi. mu mel ni tey nag ñi ngi ñëwaat ci beneen vidéo ci benn nob bu yéeme te doy waar te gaaw lool. ñu liggéey ko ak basmala muy bismillahi rahmani rahim, mu ànd ak turu yàlla yi mu àndal ak ayatul qur'aniya yi. muy nob bu nga xam ni nag moom ñi ko xam wax nañu ni amul ku mu mënta jàpp, moo xam nit ku weex la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam góor wala jigéen, ñëpp lay jàpp. bu ngeen xoolee écran bi yaa ngi gis ni ñi ngi def bismillahi rahmani rahim, miimu bismi gi dañ ko ubbi moom moo wër xaatim bi, laahi gi it gi dañ ko ubbi mu dekkaat beneen cercle bu nga xam ni moo wëraat nekk deuxième cercle bi. rahmaani gi nii moom ñu ubbi ko moom it mu nekkaat beneen cercle. rahimi gi ñu ubbi ko moo nekk cercle bi ci digg bi. su ko defee ci miimu rahimi gi nag ci la ñu dog xaatimu musallas. ginnaaw gi boo xoolee da ngay dugal aaya bi may wax muy falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. xaatim boobu moom mooy dugg ci diggante miimu bismi gi ak miimu allahu gi. cercle boobu yaa ngi ciy wërale aaya boobu di falammaa ra'aynahu, nga xam ne aaya la boo xam ni ñëpp xam nañ ko ci wàllu noob, ndax yonent yàlla yuusufa alayhi salaam ba nga xamee ni jabaru buur ba invité na soxna ya ba sañseel yonent yàlla yuusuf, ba mu ne tëll génn, taar ba daf leen a dépassé. moo tax alquran ni falammaa ra'aynahu akbarnahu, ba ñoom jigéen ñi waqata'na aydiyahunna, nee na ñu mujj di dog seen loxo yi te yëguñu ko. moo tax lii boo ko jëfandikoo képp koo xam ni dugal nga ko ci ni yonent yàlla mu yuusufa meloon ci jigéen ñooñu, dépassé leen, ñu sopp ko ba tax ñuy dagg seen loxo yi te yëguñu ko, kooku noonu lay amee cofeel teew. beneen cercle bi nga dugal ci aaya bi di yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu asaddu hubban lillah, mooy nekk ci beneen cercle bi. léegi nag nga soog a def ci beneen bi turu yàlla yi may wax, boo ko xoolee muy baduuxu waduudu haadi ci benn côté, baduuxu waduudu haadi ci beneen côté bi ñu wër. nga soog a nag sol xaatimu musallas bi mu déparé 1 2 su ko defee 3 4 5 nga def 98 99 100, xaatim bi daal di tëju. ci digg bi nag muy kaas bu vide woowu si ngay dugal turu ki nga xamante ni moom ngay noob. waaw ci ngay dugal turam. su fekkee ni góor la ak jigéen, bu dee góor gi moom mooy sàkku noob gi, da ngay def turam ci kaw, def turu ku jigéen ki ci suufam. bu dee ku jigéen ki moom moo koy sàkku yi, da ngay def turu ku jigéen ki ci kaw, def turu ku góor ki ci suuf.
toujours ki nga xam ne moom mooy taalib bi nga xam ne moom mooy sàkku nga noobal ko moom la turam di nekk ci kaw turu ki ci des nekk ci suufam nga xam ne turu kii moo koy tiim su dee mbooloo la it noonu la da nga koy rangele wala nga calculer ko ba mu nekk benn lim nga dugal ko ci léegi soo paree nga tëj ko ak salaatu ala nabi def ci xaatimu Suleymaan bi soo paree nag nan ngay def fooy bi mooy da nga koy jël nga def ko ci butéel nga wut meew nga sol ko ci ba nga xam ni fooy bi dootul feeñ meew mi nëbb na ko nga saañ butéel bi ba mu dëgër nga wut koo gas nga suul fa butéel ba bàyyi ko meew mi di way ak moom lu meew mi gën a way rek nopp bi di gën a jàpp kon fa tabarakallahu loolu lañ leen doon indil ci seen vidéo bi mais xam-xam bu nga xam ne bu wér la di nopp bu wér ñu leen jox rendez-vous ci beneen vidéo di ñaan mbokk yi ñu yokk abonné te partager vidéo yi ndax njëriñ li gën a yaatu salaamaaleykum wa rahmatullah